فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu nuyub lislaam ginnaaw bi ñu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu Boroom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu Cheikhuna Ahmadul Xadim gi, waaye di ko ñaanal jullit yépp, ummatu islam bépp. Seen mbokkum taalibe Salif Ndiaye mu desuwaat ak yéen ci ad-diinu nasiha, ñuy ànd ak yéen ci waxtu wi di fàttali seen bopp te di leen fàttali laabir googu nag sunu bopp lañ ci jiital. xam ngeen ne ñoo ngi ci woon ci bind bi nga xam ne ci la sëriñ bi di dénk taalibe yi ngir ñu mën a mucc bu ëllëgee. ñu tolloon ci noon yooyu nga xam ne mooy ñeenti noon yi te moo doon àdduna ak bànneex ak seytaane ak bakkan. bind bi nga xam ne fii lañ mujj na taxaw mooy bakkan, nan fexe ba xeex ak moom. mun a bokk na ci dag la lay dimbali mooy al isti'aasatu billah, ngay sàkkoo dimbali ci suñu borom subhanahu wa ta'ala, ndax moom kat moom rek moo la mën a musal, ndax noonu la boo xam ne daa taxoo yow. bokkoon na ci it mooy fexe di ko xiifal bakkan, moom di ko xiifal bokk na ci li koy yar ba nga xam ne du la mën a lor. muy wéer ba tey ci dénkaan boobu mu ne wa uusikum yaa xawmi bi muraatil a'daa'il xamsa, maa ngi leen di dénk yéen sama nit ngeen sàmmonteeg seen cër yi nga xam ne juróomi cër la yoo xam ne yu mat a sàmm la, ndax mboolem bakkaar yi ci lay jógee. moo nag li anna man araada an yattaqillah fal yuraa'i al-a'daa al-xamsa, kon nam ma bëgg a ragal yàlla na nga sàmm nag cër yooyu, ndax boo sàmmul cër yooyu kat mënoo am taqwallah, mënoo am ragal yàlla. kon ku bëgg am ragal yàlla na nga fexe ba sa cër yi nga sàmm leen ba doo ci mooy. mu ne nag ba ca gën a doy waar mooy bii mu la bëgg wax, muy bët, nga war koo sàmm bu baax. amal aynu fa sababu kullu fitnatin, bët nee na mboolem fitna yëpp mi ngi jóge ci bët. mboolem fitna yi nga xam ne mooy am di la lor mi ngi jóge ci bët. gàkk-gàkk it mi ngi jóge ci moom, moo tax suñ borom digal ñu ngir ñu damm sunu gis. ndax suñ borom wax nañu na ngeen damm seenu gis, ndax xam na ne mbooleem musiba yëpp mi ngi jóge ci bët. xul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadun furujahum, kon suñ borom foofu lañ njëkk a tàmbale ak ñun. kon dénkee na ne kon ñun damm suñu gis, kon nañuy bañ a boyal suñuy bët rek di xool bëgg a xool. nit day damm ab gisam mooy doo def loo gis xool ko. bi nag góor ak jigéen ñëpp la ci aaye bi muy ru'yatu min nisaay al ajnabiya
xamante ne bi doo xool jigéen ñi nga xam ne jigéen ñi jàmbur la ndax dañ lay indil fitna. boo demee ci suuratu Taaha wala tamuddanna aynayka illa ma mata'na bi azwaajin minhum zahrata hayaati dunya linaftinahum fiihi wa rizqu rabbika xayrun wa abqaa. bu leen tàllal seeni bët rek sànni sa bët rek di xool mukk nit day bañ a boyal bëtam. dañuy wax ne fi mu toll fitna yëpp mi ngi jóge ci xool ci lay tàmbale ba ci lu ñuy wax njaaloo te suñ boroom aaye ko fii ci aaye bi mi ngi tàmbale ci xool mi ngi tàmbale ci xool ndax boo xoolee aaye ba lam ñu wax mooy na ngeen moytu na ngeen damm seen gis ak seenum pëy wa yahfazuuna furuujahum na ngeen sàmm seenum pëy daalika azkaa lahum inna allaha xabirun bima yasnauna. yàlla de xam na lu biir yu nëbb yëpp da ngeen di def yëpp xam na ko kon nag damm leen seenub gis waaye damm leen seenum pëy. pëy moomu nag la la cee mën a musal mooy damm sab gis ndax dañuy wax ne fi mu tollu njaalo mi ngi tàmbalee ci xool. da ngay romb xool nit ki tàllal sa bët mu dellu ñëwaat nga xool ca kaw ba ca suuf xool yaram ba xool lépp laaju ci moom soo waa nan lay def xol bi tàmbalee bëgg xol bi tàmbalee bëgg ndax danga koo setantal xool léppam boobaa na da nga ci gis lu lay yéem da nga ci gis loo xam ne doo ko mën a muñ loo xam ne danga ko bëgg ci sab xol su ko defee lam lay jural nag mooy léegi xool ba jàpp na sab xol léegi nag ci kooka ca loole nga xool bu dee jigéen la mu daal di jàpp sab xol tuuti cam sago ni benn. ñaare ba la ngay def mooy da ngay daal di tàmbale nuyoo ngir wax ak moom ginnaaw bi xool lu jàllee ñaare bi mooy wax boo waxee ak moom mu tontu la foofu lay tàmbalee nag léegi nag nga bëgg a wax sa soxla nag foofu ngeen di wéy ca waxtaan woowee ak wax ja ngay continuer bu demee ba ci yàgg ci lan ngay dem moom mooy joxe rendez-vous fexe wéet ak moom dama laa soxla wala nañ gisee. ñetteel ba nag mooy bu ngeen dajee nag ngeen laalante kooku nag ak yi ci aju mooy dem na bu jur lañuy lay aaye muy njaalo te bu xool amoon kat loolu du am bu xool amul fi mu toll loolu du am moo tax ñu ne kon fitna yëpp moo tax sëñ bi ne fitna yëpp mi ngi jóge ci xool moo tax mën a amal aynu fa sababu kullu fitnatin mooy waral léppi fitna waa fati ak gàkk mu ne loolu tax nag wa lizalika amara allahu bi xaddil basar moo tax nag suñu borom digal ñu nañuy damm suñu gis fi mu am na ñoo xam ne mën nañoo gis nit waaye gis gi nii waaye mënuñoo xam sax duñ ko setantal ba xam dëgg-dëgg na jëmm ja forme baak nam mel yëpp mën na ko bañ a xam mën naa jàkkaar ñu xool ko waaye dëgg-dëgg du ko setantal ba xam loolu mooy dëgg-dëgg xaddul basar mbokk yi nga nag am na gis na ma waaye fekkee moom ci dëgg-dëgg moom setantalu la setantal ko nag la ñuy wax moo tax mu ne fa man lam yaxuddu basaruhu képp koo xam ne dammul ab gisam te du jëme ko ci loo xamante ne bii lu koy jëriñ la kookee du mën a mucc fala yaxlu muntu mucc imma an yansuru ila xaram nee na benn dana jëm xool lu aram te bu fekkee loolee fa in taamada fa danbun kabir te bu ko tayee nag loolu bakkar bu rëy lañ koy jural xam nga mbokk yi xool rek bind la ci bakkar kon lu doy waar la yow nga jël sa bët nag di setantal aka daw aka dawalaat aka xool ko xoolaat loola kon ñu ngi lay bind rek waxtu woo xool rek ñu bind bakkar moo tax mu ne fa in taamadahu fa danbun kabir boo xoolee lu aram setantal ko tay ko rek dañ lay bindal bakkar bu rëy te bari waa na soo baa xool ba aju ca te bu comme lu mu koy jox mooy fa yuxliku mu koy arak day mujj rek mu alak ko ndax da koy yóbbu ci bakkar mooy li ñu doon nettali léegi. ab xool lu doy war la xool dañu wax ne dafay tilimal xol ana al abda
la yanzuru nadratan yanxalu biha qalbuhu kama yanxalu al adib fi dibaax la yuntafaxu bihi abad. ab jaam dana xool boo xam ne xolam dana ci tilime ni nga xam ne noonu la der bi di demee ci laxu ndëgee tilime ci na muy mel noonu la xol bay mujj mel du ci jariñu xam ngeen ne ab der fiñ koy sigiñe mooy fiñ koy laxundee ni muy xeeñe ak ni muy tilime ni mu mel nga jël ab der dugal ca biir am koy def nee na noonu la ab xool lu araam noonu lay def ab xool te la muy jur mooy kon suba da ko yàq ndax day mujj xol ba day soxla wooloo rek mu nekk di wasosi ba mujj rek tàbbi ca loolee. Seydina Isa alayhi salaam dafa wax ne iyaakum wan nazara fa innaha tazra'u fi xalbi sahwa. dafa wax ne na ngeen moytu xool ndax xoolkat nee na aw jiwu la ci xol lan la fay ji mooy bànneex la fay ji kon nag na ngeen ko fekk ndax mu mat la ne fegal fitna fintul boo xoolee nee na rek aw day daal di sax ci xol ba aw jiwu lay doon te xam nga boo jiwee dara nu muy def day jebbi day dem di jebbi di màgg bu dee gaabaat day dem ba àgg fu mu war a àgg nee na it xool noonu la mel fi mu toll gis nga boo xoolee loo bëgg day sax ci xol bi da koy marqué ngir nga dind ko ci rek jafe-jafe la naka war a mooy da caa sax aw jiw la loolu la Seydina Isa wax kon nag lu mat a moytu la moo tax mu ne kon da ngeen di damm seenub gis su ko defee da ngeen mën a mucc ndax bu dul loolu rek du ngeen mën a mucc yi ñuy wax nag dafa mel ne lu tuuranke la nag mbokk yi dem nañ ba xool bi léegi dañ ñu ko indil seytaane dafa ñëw ci téléphone yi nga xam ne boo demoon ci TikTok bi da nga ci gis loo xam ne làmmiñ du ko mën a tudd te am na ñoo xam ne ci la ñuy sëgg ndax amul benn awra boo xam ne léegi danañ ko nëbbu ci boo demee ci TikTok yi wala Facebook bi wala YouTube bi ba ci WhatsApp yi ñu ngi ci te yooyu lañ ko yël ko ci dugal muy ay image yoo xamante ne bi mook looloo jàkkaarloo directement ñoo yem amul différence ñoo yem te ñu bari dañ jàpp ne xëy na yi ngay xool ni ci télé bi rek wala ci écran wala ci téléphone bi amul solo kay loolu moo gën a doy waar ndax mook la ñoo yem ñoo yem kon bët lu mat a moytu la du ko sàmm moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen moytu di toog ci yoon ndax ku toog ci yoon kat dafa am yoo xam nga war a sàmmonteeg moom ba ci njëkk mooy na ngeen damm seen gis boo nekkee ci mbedd ci biti na nga fexe moom sa bët moom na nga ko damm loolu loxoon ndax nee na àq yoon kat mooy ko ca mënta bañ a toog mooy nga damm sa gis benn ba ci tege mooy nga fekk lor bu lor kenn ba ca tege mooy ku la nuyu na nga ko delloo ab nuyoo ba ca tege mooy na ngay digle lu baax tey tere lu bon kon ba ca jiitu mooy xool nga damm ko bu nekk ci mbedd mi rek lu romb nga xool loolu kon bokk na ci li ñu war a sàmmonte yow mi toog ci yoon wala nga toog fi public nga fexe ba moytu loolu moo tax yonent waxoon na bu ngeen ma garanté seen làmmiñ ak li nekk seen diggante ñaar tànk yi ma warlu leen àjjana lu yomb la nee na bu ngeen fexe ba seen làmmiñ wii ngeen téye ko damm seen i gis fexe ba seen li nekk seen diggante ñaar tànk yi ngeen sàmm ko ba bu dee jigéen du ko jox lu dul borom këram borom kër it du fexe du ko jox ku dul soxnaam nee na ma warloo leen àjjana mu ne na ngeen xam ne kat ab gis xewal la gu leen yàlla xewale na ngeen fexe jëfandikoo xewal googu waaye bu ngeen ko jëfandikoo di ko xool ci aram day mujj loraange rek leen di jural mooy aw lor mooy bàkkaar leen di jural kon na ngeen moytu loolu kon
lu mata moytu la kon yonte bu dee bu ngeen fexee moytu loolu moom ma garanti leen àjjana kon mbokk yi bët lu mata sàmm la lu mata sonne la kon moo tax sëriñ bi nag andil ñu ko di wax ne kon nañu damm suñuy gis ci cër yooyu ndax bokk na ci cër yi nga xam ne dafa mën a lore kon daal mbokk yi nañu taxawlu foofu muy bind boo xam ne nañ ko jàng waaye nañ ko jéem a jafe nag ndax dégg rek na iskay waaye la jam solo mooy boo ci jógee yow mi nga xam ne yaay boole sa bët nga bañ ko boylati xam fa nga koy xewale gu la yàlla xewale nga koy xewaloo te bañ koo jëfandikoo ci lor na koy xewale mooy xool ci lu neex yàlla bañ caa xool lu xaraam loolu rek mooy dëgg-dëgg li ci sëñ bi jubloo wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh فاسألوا أهل الذكر إن كنتم